xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gu ñu bokk waaye tamit daal di nekk ancien maire bu ville bu Dakar kookee yoonu réewu Sénégal moo ngi ci ay tànkam lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko jëlee woon ci boppu mairie ba ca Dakar te si li ni mel kii di Ngoné Mbengue wuutu woon ko foofee nekkoon maire intérimaire bi si li ni mel yoonu réewu Sénégal dafa yónnee woon corps de contrôle bi ñu dippee IGE inspection générale d'État ngir ñooñee daal di saytu naka la kookee di Barthélémy Dias yore woon mairie ba ca Dakar donc si li ni mel kii di Barthélémy Dias bu fekkee ne dafa daal di amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci budget wu 50 milliards de francs CFA yu ñu ko dénkoon dina ci daal di andi ay leeral ci kanami yoonu réewu Sénégal te si li ni mel Sénégal yu bëri dañoo daal di njort que ne kii di Barthélémy Dias dafa amal ay njuuj njaaj ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu mairie ba ca Dakar ndax kookee moom moo toog ci émission bi ñu dippee Faram Facce daal di wax que ne daal dinay jël 2 milliards de francs CFA daal di koy dugal ngir ñu daal di tabax ay douches publiques ci biir ville Dakar te ne douche bu nekk daal dina ciy def 10 millions de francs CFA te lu jaaxal ñu bëri moom mooy que ne ci douche publique yooyu Barthélémy Dias di wax ba tey amuñu ndox maanaam canalisation boolewuñ ko ci sax te ne douche bu nekk coûté na ko 10 millions de francs CFA waaye tamit kii di Barthélémy Dias ne ginnaaw bañ ko jëlee ci bopp mairie ba ca Dakar bépp travaux biñ daan amal dañ koo daal di suspendre jëmale ko ci construction douche publique yooyu nga xam ne ñëpp xam nañ que li ni mel war ko woon a demee noonu ndax état akub continuité la booy joxe akub marché daa am ay clause contrat yoo xam ne day garantir même bu fekkee ne nekkatoo maire boo fa jógee maire bu lay daal di topp day fekk travaux yooyu di continuer waaye nag kii di Barthélémy Dias ne moom luñ ko jëlee ci boppu mairie ba ca Dakar moom moo sabab travaux yi ñu daan amal ci douche publique yooyu nga xam ne def na ci bu nekk 10 millions de francs CFA te amul sax ndox ne travaux yooyee mujj nañ sax daal di taxaw léegi amatul benn travaux yi ñuy amal ci douche publique yooyee léegi nag lu leer ba am moom mooy que ne waa IGE ñoom dinañ daal di saytu ndax kookee di Barthélémy Dias nu ñu ameloon projet boobee tegoon na ko ci daal di sàmmonteeg àq ak yelleef yi nga xam ne moom lañ daal di wax ci code des marchés biñ daal di tëgg ci réewu Sénégal donc kii di Barthélémy Dias buñ gisee que ne dafa amal ay lënc-lënc ci ni mu yoree woon mairie ba ca Dakar kookee yoonu réewu Sénégal dina ko daal di oolu daal di koy déglu si li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.